asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Sénégal ak képp koo xam ne am nga cofeel ci Sénégal ak képp kuy xeex ngir Sénégal le pays va mal le pays va très mal xool leen bu baax ki ngeen di fal parce que ñu mel ni Macky Sall dem ba mënuñu régler problème mu sénégalais yi ci ay ndox nit ñi am problème mu ndox kooku kañ lay mën a régler problème mu dëkk bi Sénégal ndox kese la ndox ko wër ndox la nekk ndox la fu nekk biir Sénégal ci lac yi ci rivière yi ci lu nekk mais ndox mi ñoom ñuy naan muy ay Evian duñ naan sax Kirène ndax Kirène xëy na Sénégal lay jógee ñoom ay ndox yu cher yu jaree 1000 francs benn bouteille bu ndaw yooyu la ñuy naan donc ñoom ak ministre bi député bi conseiller ñëpp ñi nga xam ne dañu làqatu ci nguur gi est-ce que mënuñu def sacrifice xaalis boobu noonu ñu jël ko dugal ko ci biir ndox mi ñu régler une bonne fois problème mu ndox mi au Sénégal sonn nañu Macky Sall bugguma ñu dem ba ñuy wax ni dañ ñu décevoir parce que nit ñi seen làmmiñ looloo ci cate buñ ko waxee dina am problème du ay nekk fii di dem ay defar ay arène nationale wala di taal ay stade de basket boo xam ne pareegul sax du loolu moom moo tax Macky Sall ñu nar la fal xam lan moo tax ñu nar la fal le quotidien des Sénégalais Macky Sall le pays va très mal Macky Sall le pays va mal Macky Sall libéral Khalifa Sall loo ko da nga ragal Khalifa Sall wala lan la Macky Sall libéral Khalifa Sall gis nga ku bëggul ku fekkee rek booy dem élection yow amoo benn adversaire yow lan moo tax ngay defar élection donc bul yàq xaalis boobu di ko éjecté si di ko dugal say élection économiser xaalis boobu nga falaat sa bopp bu fekkee sa candidat yëpp ñi nga ragal nga bëgg a éliminer mais bul dem élection di yàq ay milliards Macky Sall c'est à suivre le pays va très mal di nga jàkkaarloo ñun nag bii ngay def moo tax ngay faluwaat asalaamaaleykum defaral ndox mi asalaamaaleykum Daddy Bibson la woon